السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله وهب يا ساق يا ملكي وهب لي وسقني كل أنا أجل عاجلا بالبسم محمد نحن أهدكم إليه كرام استجمع عيد وعا وحمن يقني أسوأ وطلب بسم كرام قسم أه ولدي وهب يا مساكين ليرو مشكو أنا أجيب مسلم حسن لي محمد وتولي في أخبار سبحان الله مشكو أنا مشكو سامح محمد سنة وحمد الحمد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعلى عبد الخديم وعلى عبد الخمة يبقى يعني دي شارع أكبر من مانا ديجاك سين شيخنا لو غابو لاج لاج بو أما أم جرين مانا كرق يويو بارتي يويو جدو بارتي بوليك يجيك جدو الإسلام موي المرجئة أهل السنة الشيعة ak motasila la dem dafa melne lolu lolu soxla wax xam xamna ci teunk rek witi ba ali cheikh sam la ko denci ko guñ ko wuti dal di am ci imam ga ansar yi ak muhajirin yi xane bobu bobu la aduna dal di judduna juddu gu wer ci l'islam ci giri ni xamne dañ jogun ko ñu xëccu kan moy jité kan moy yor man sa réasi bo man sa siyasi bo kan mako jël ba ñu démé ba abou bakr jël ko wax nañ né sayyidna ali amna nir ndax mom dafa nekkon jitt wo té pourtant yentibi ali sayyidu sallam ak xadimu nono ba ca fatima noné ba mu laajé mirasum bayam ba dina bu ken sidikh radhiyallahu waxon ci waxam ci siu jeneew ligona ci tiba ali sallahu alayhi wa sallam nahnu mahshar mahshar anbiya la muwasma taknahu sadaqa do ko def boy ma la mun yent yep duñ ken duñ don luñ fi bayyi sarax la do la nak boko degi ñuy hadith ahad la way gina wax mom ki koy wax president la mo njitul état bi kon koko batam de yal di kawé moy upp doole baat yi nga xamné yoru ñu ngor da ngay bayyi war xel ca hadithul ifk aisha sayyiduna aisha umu minar da tanha bamu genné ca xaré ba té ci salam ñi bisu won bokoy gannaaw te ñu te amon ko xamne ci salam dako parale won ne ko del muju ci pañ dalon nga xamantene wu faté dara nga man ko gis yoy andale ko bo mo andale Aisha ak ciow la ci amon lepp ba sax ñi ta doon wax ditumal du baam Aisha sax yalla dol na len ay yar ndax ñi tuddi khasfa tuma nit ci jigeen yu tad ci luddul non non lolé ku ne xamné sayyiduna ali karam allah ci amono ci position bi ko indi bi assam laje la khatam wax bu diké ciola bari indi bi assam dafa daldi té bopam ci aisha ara ci sayyiduna ali xone xanam ko bu gi dina ko rabbal kaaba di rabbul kaaba di lay gëñ way du gëñ rabbu muhammad du ko gëñ ndax méré ko xolal bam amé sayyid ali xamess na né lolam waxon moy ah ginaaw yo ko njitul état nga ya njitul njit ñi ki fa gudal na yow bu ñu tumalé soxnaam ci dara kon la gën dal moy tak mom wala ku na xamné né seen dëkk bobu li ci ëpp bobu ay xeyma la lolam mel na agna ci Aisha sayyid Aisha umu min agna ci jaw gën sëdiya lolam am kon xew seen gëndël ci tax rek ndax dañu lañu feñal contexte sociopolitique yi jur wuté ga ngaayo bi li xana moy jur aduna juddo ci jur ñi xamna lolu moy andi cooy yépp yi xaw gina ba ci wuté pass pass ak ñu tuddé ay pass pass lo xamné yéne assalam waxuko ngaayo ñoko fant rek di wax seen wax da ñu ci kanam
bilal amé sina bu ken tok na khilafa ga noné sina ma tok khilafa ga doté na khilafa ngom noné mu muju dañ ko jam mu tanalu ñoñe ci tanin wo xamné it loolu tarikh la day guddal mbir mi rek bañu tan sayyiduna usman sayyiduna usman noné ñuko boomé xamné wa égypte ñoñe la sayyiduna usman dafa amon kenn ci bokkam yi ko xamné do salam dafa néron dretam wala do dogal nak mu laqatu nak ba ndosam laqo mu daldi gennat ci sayyiduna usman dal koy fal mu nek ab gouverneuram ci égypte koko nak yémi lol melni dal ku torong ci kaw nit ñi lol ba sonal len ba gay yi for ñu dal né dañuy ko tuta sayyiduna usman lol do xénona nga xamantene loola nak final yu nak dal di falu fal gu metti ndax dreti Ousmane Muawiya mu koy laaj and ka Aisha partenaire bu mag bi Aisha mo may xane mo kon amon na jafé jafé ak final yu kramo ten iko tarikh di waxe ñu ngir nité ga rek nité ga rek la waye loola man na baña waye ni dara ci seen tedd nga ja ba lo lu amé Muawiya ak sayyiduna Ali kan wala wacha ak sayyiduna Aisha ni di tambali ñu ngaayo nguur gi dal di dengu am ci sahabi yi li wala lay wala ni sayyiduna Ali mom badri yu nek ñetti téméré badri yi ando nak mom kon moy kon la ando mom kon bari lu kon waye wax nañ ne wa waxane nak amna ñoo xamne yo da ba tu fena dal ñaari sahabi ku tax xamna sidna Muawiya radiyallahu anhu min katabatul wahyi ko kon amna sabaq ci islam go am solo waye aduna judduna ba tax na ma ngay ngaay ak sayyiduna Ali yu kamala diko wax lo xamne ndax lam ko poser mo mu ta nek ñaray Usman muy wa Egypte ñep mbolom mu fu digon ñep lañ leen dray wala ko xamne ne mu ta nek ndax fitna la fitna ci fekk ni ko xam amono ci yow ne sen Usman do fi na Omar Usman ne du ko ray amono yoy ay xew xew kon mom lola kon mu ta nek waye sayyiduna Muawiya kon gina tole amna digi ñaa sahabi am sahabi xamne dañu tey sen loxo ñu tele al murji ñu ne arji an al hukma ila Allah dal baye nañ atti bi dal digi ñaa duñ wax kenn mo ne ci deug wala mo toñ ñu tele al murji ay irja al hukma lila lola yaangi bayyi xel ne kon amna ben mbolo bu bëgg juddu wat moy kon ño xamne li ñu tuddé ahlu sunna maana nga xamne ahlu sunna nak moy nga xamne ñoy parti sayyidina Muawiya waaw nga ne murji dik na ahlu sunna ñi nga xamantene dañ koy parti amna ñi nga xamné al khawarij li ni tuddé ndax waaw khawarij amna ñoo xamné al khawarij li ni tuddé ndax ñoom mana bi sayyiduna bi ñoo be outé gi metté ñoom de dina dal legal ngir jul ni nopplu nañu coup d'état sayyiduna Muawiya ak lanu sayyiduna Ali karam Allah wacha min len budi ubi len ko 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 reddi ta rek lepp dal li ya gay dal ni ya dogal nga xamne amir mo ñin mo da jiti julli fa yalla war sina ma wi bobu boba ñewut ci julli kay ba sina li ñuna kañ ko boole lo no sina ma wi kon mom fekk fa sina ma wi way sina li mu julli sina motax mo dal di koy mana dara kon mom ñoña nak bañ diké gënaaw ñom kon légui la ko jitu moy xawaari ji kon koy kon ñom xawaari yi la tax ñu doon ñu tudde ay xawaari moy kon ñom dañu waxane sayyiduna Ali ni andal di xex sayyiduna Muawiya bañ gañé xex bu mu tina Ali sayyiduna Aisha umu ñu bokon ja wasalitu xex ba
ñoom nag ñu nekkoo léegi dañu séddoo alal ji mu ne leen waaw kan alal ji di mu séddoo nag fitna la kon warisu ko séddoo mu yénnee Abdoulaye Ibn Abbas ca ñoom kuréel booba nekk ci sunu ñu xawra leen waaw ko ci sahamam ak ciram demoon daloon ci Seydaduna Aïssa su ndey jooju kon noo koy def yàlla di gag waaye teew daal ñooy daal kon dal loolu mu ta nekk naka la ñu daganale seen dara yi ba noppi aramale ñu seen alal ja loolu ñu tudde leen alxawarij xam ne ñoom ñoo contre Seydaduna di contre Seydaduna Muawiya roma yàlla di ndox tuuti ñu tudde almontasir judd ñoo ya Seydaduna Hassan al-Basri ci la juddoo nga xamante seen ci ay wute bari ñun ñëw rek la Fassil Ibn Attaq maanaat am ku ñëw ci Seydaduna Hassan al-Basri di ko laaj naa ko ab paasiq saay moom ni ñu ko mën a attee ci islam ndax yéefar la am ab juit la wala nan la mu ne ko xanaa mu ne fa di ko leeral wasil tey ci loxo ba ne ba ci benn kenn ci jëkkër ji ne ko kayma leeral ko ca Basra Wasil Ibn Attaq ne ko daal man de li ma si xaat mooy rek man man si la baynal man si tey ni mu daal mi ngi ci wàcc diggante ñaari wàcc waaye maanaam du ab yéefar du ab julit ah kon daal na fekk li doon kon daal neenu Seydou Dia Hassan Basri dal ne yaxanta sa la naa Wasil maam sama donga bi day Wasil bero nanu neenu ci retour jóge waaye loolu xaw naa waaye xam naa maa daal ay problème lématique aqadia ndax moo tax si la ñoom dëgg-dëgg seen parti ñoom idéologie bi ñu yor mooy Muawiya lañ bi bëgg a jëlee ñoom opposant lañ maanaam waa kër Muawiya lañ bëgg a jëlee ci ngor gi ñoom ay opposant lañ maanaam bu naqaree lool réew mi di bëgg a dee nit ñi faatu ñaan Muawiya naan yàlla ak mu ak gaayam bi ñaan yàlla kat moo ko dogal mu ne déedéet ab dogal maanaam nit ki dafa am ñaari dig bi mooy bi xam ne mënu ko génn waaye dig benn ba mën na ko rëcc buñ ko dimbalee saytul ko dundam nga aar ko loolu nga xamante ne moteser yi ñooy wax loola daal di indi na nga waaw léegi politique waa politiciens yi Muawiya yi ñoom li ñuy def ñoom ndax ñoom ay responsable lañ boo léegee ngaaj ti waa Muawiya yi ñu ngay tiwéri si naan déedéet ñoom yàlla moo leen ko forcé ñu def ko moo tax ne déedéet mu ñoom li ñuy def ñoo ko xaar bëgg ko def ko waaw nga xam ne loolu li ñu tuddee aljabru wala ixtiyaar dal di juddoo loolu am na kon beneen parti bu ñu fàtte woon mooy it mooy ahlu sunna ji ak Chien ñoo lënkaloo ahlu sunna mooy ñi nga xam ne ñooy layal parti Muawiya bi loolu lu ma def ñu ne baax na. Chien yi ñoom mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy layal Seydaduna di yu ay gaayam ñoo ñu nga xam ne kon am nañ ahlu sunna am nañ Chien am nañ Murjia am nañ Mu'tazila yooyu yépp di ay parti yoo xam ne judd na nga xam ne ay problème socio politique moo ko jur xamante ne nag problème bépp politique la politique bi mooy li ñu tuddee mabde ul imama intervention làqu na kan muy jiite julli ñi xam ne al imama moom bi moo doon problématique bu rëy bi xam ne moo xajjee julli ñi pas-pas yi da nga dégg sax lu mel ne salafi si naa la Chien yi nangam dañoo bañ sahaba yi dañoo bañ yonte bi yéefar lañ nangam dara rawiru ji waxi boti dong la maanaa ñoom mën ngaa doon sénégalais te doo doon PS doo doon PDS naka noonu mën ngaa doon ab julit doo doon ab sunni yi doo doon ab Chien yi waaye da ngay doon ab julit kepp waaw nga ne alxuraan ak ma saxa ani nabi sai sallam ca ngay tënku waaye maanaam li ñuy wax Chien yëpp it am na ci nag ay muxaala ci wet gépp lu ñuy wax sunna yi am nañu muxaala lool ndax muxaala bi ëppal ba lu indi asalaam man xaba bu mu waxal si naa di ñu gis ne man xaba boobu mooy ku ko bañ di paaseex di nangam loola ñu bëgg ko dàq bëgg ko layal bu dee it nag waa Chien yi ñoom it ñu gis ne kat si naa di moo gën a yey ci
خلافة جي ناخ مو دي مو كي جي بتن بو تي لا يارو موي باي ستين الكريمين الحسن والحسين يو ييب نغا خامني اي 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 ابل لا واي نك اي بارتي بوليتيك تي ريك لا نكو نون نك لا ناقه لنا في تلك المعركه الفكريه ولا جمال. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.